assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen émission micro safar. mbokk yi ba tey dañu fas yéene di wéy ci waxtaane Sëriñ Tuuba ak worma ju rëy ji koy yàlla subhaanahu wa ta'ala joxoon, waaye Sëriñ Tuuba ak kaaraange gu dëgër gi ko boroomam defaloon. loolu taxoon na lépp lu yelloo wut ak wàccuwaayam, lépp lu méngoo wut ak darajaam bu ko dëgmalee ak fu mën a bàyyi ko du egsi ci jëmmam ju tedd ja. baneen ba itam lépp luy lore ak fu mën a bàyyi ko ci mbindeef yi buñ ko yëkkatee jëme ko ci moom du sotti. waaye mbokk yi laata ñuy xuus ci loolu dangeen ñuy may rekk ñu amal ay fàttali ci njàngat yi ñu tibbe woon ci waxtaan wi weesu. mbokk yi bu ngeen ñu doon topp ci jotaay bi weesu ñi ngi doon waxtaane Sëriñ Tuuba ak worma ju rëy ji mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba feeñoon na ci bañ ko joxee jënu sardine ya mu jëfandiku ci ba noppi raxasu jëfandikoo ndox ak suuf ak saabu te taxul xet ga dañ. mu ne na dellu ca liggéey ba naka la sóobu rekk am lu wax ak moom ci aaya ba ne ko minhum alladina yu'duuna nabiya. waaye Sëriñ Tuuba lim ci dégge mooy jën yi ko tubaab bi jox daal du dara lu dul gàllankoor buy dox diggam ak cellte ak cet gi mu soxla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tax na ca la jaare araamal ci boppam jënu sardine ak yeneen xeetu jën yu dul sardine, maanaam daal jën ak nu mu jënoog fu mu jënoo Sëriñ Tuuba da ko daldi araamal ci boppam. waaye mbokk yi waxtaane woon nañ Sëriñ Tuuba ak wormay jëmmi boppam ji. Sëriñ Tuuba ku yàlla wormaal la, waaye day mel ne ni ko yàlla wormaale noonu la ko sante woon moom Sëriñ Tuuba muy wormaal jëmmi boppam ji. ba tax na lépp lu dëppoo wut ak darajaam ak wàccuwaayam saa yu ko masaana dëgmal ak fu mu bàyyi ko yàlla da koy gàllankoor ba du agsi. waaw ba tey moom Sëriñ Tuuba sax saa yu xelam masaana dem ci mu jëfandikoo loo xam ne dëppoo wut ak wormaam ak maqaamaam yàlla da ko cay génne. loolu feeñoon na ci lañ doon junj ca làbbe yooyu nga xam ne dañ doon jël ay xale di leen liggéeyloo ak di leen wettalikoo. bi tubaab bi ñëwee ci Sëriñ Tuuba ne ko boo yittewoo xale yu lay liggéeyal ak di la wettali de mën naa la cee tànnal ñenn comme ni ci làbbe yi amee. Sëriñ Tuuba lu mu ko tontu dane ko soxlawuma ko. waaw baneen ba itam waxambaane yooyu nga xam ne kilifa ya nekkoon ca gox boobu dañ leen doon jël, ay waxambaane yu mag yi jëmm ay mukallaf, kilifa yooyu doon leen jël di leen liggéeyloo ci wàllu di leen toggloo di leen roodloo. Sëriñ Tuuba bi mu demee ba mel ne ku ci ittewoo daa di koy wax tubaab bi daa di ko ciy tànnal kenn. la ca xew leeroon na naññ
ndax ka ko tubaab bi tànnal naka la ko dëgmal rek maanaam naka la jëmm jooju dëgmal Serigne Touba rek xet goo xam ne kenn mënu la koo wax ndax naqariwaay ba di bàyyikoo ca jëmm ja Serigne Touba di ko nemmeeku te la ca gën a yéeme mooy xet ga Serigne Touba dong moo ko doon sentir waaye ña ko jege woon ak la ñuy bari kenn sentiru ca woon xet ga waaw Serigne Touba daal di cay doyal sëkk waaw Serigne Touba suur këll ca jëmm jooja wax tubaab bi ne ko doyal naa jéggal naa la ko loola liñ ciy jànge mooy Serigne Touba ñi ko war a liggéeyal yàlla moo leen di tànn ba ñu mat lañ leen di doyee ba ñu mel nañ war a mel waaw Bàmba ji ku ci bokkul yàllaa koy seppi waaw mbokk yi bokkoon na ci li ñu jànge woon ci waxtaan wi weesu Serigne Touba lépp lu masaana jaayante ba bàyyi ko ngir yàlla ak yonent bi yàlla da ko koy wuutalal lu ko gën ba mu jaayantee jën ya ne du ko jëfandikooti ngir wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal yàlla subhanahu wa taala la ko yàllay faye moom àllaaxira dong la xaj waaye misaalum àdduna bi mooy da ko yabalal ay jëmm yoo xam ne dañ koo indil ay xar yu duuf xar yu suur këll jox ko hadiya Serigne Touba loola nag du ak pay ci moom ndax ak payam xajul ci àdduna waaye misaal la rek waaw waaye Serigne Touba ba mu fa bàyyee xale yooyu nga xam ne ñoom la làbbe yi doon wéttalikoo ak mukallaf yooyu nga xam ne ñoom la kilifay gox boobu doon liggéeyloo ba mu leen wanee ginnaaw bàyyi leen rek te yàlla tax yàlla da ko wuutalal lu ko gën ndax da ko booleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko wéttali mbokk yi lii nag benn récapitulatif buñ doon def la benn digression buñ doon def la muy ak pàttali rek boo xam ne dañuy may ñu mën a dugg nag ci suñu waxtaanu tey wi mbokk yi Serigne Touba ci may gi ko yàlla defaloon nga xam ne lépp lu masaana bàyyi te yàlla tax rek yàlla wuutale ko yàlla daal di ko koy wuutalal lu ko gën ci biir tukki bi mu nekkee ci gaal gi ba mu tollee ca daawume am na butéeyu parfum wu misk bu mu génne woon ngir laal ci ay yéreem ak i téereem ndax Serigne Touba ku bëggoon xet gu teey la ku bëggoon xet gu neex la ku bëggoon ak yiw la waaye naka la génne butéeyu parfum wu miski bi ngir laal ci ay yéreem ak i téereem mel na dafa am lu wax ak moom ne ko sànni ko ci géej gi moom itam hésité wul amul xel ñaar dafa daldi sànni butéey bi ci géej gi waaye bi mu ko sànnee gaal giy dem di dem ba teer am mbooloo mu takku mu dugg ci gaal gi mbooloo moomu nag ay jullit lañu dañoo yëgoon ne tubaab bi jàpp na Serigne Touba ba di ko yóbbu ca dëkk yu sore ya di ko exilé waaye mbooloo moomu daal ku ci nuyu Serigne Touba rek da koy jox butéeyu misk waaw ba nga xam ne mbooloo ma bu ko ñépp joxul butéeyu misk itam ña ci ëpp moom jox nañ ko butéeyu misk mu feeñaat ci ne lépp lu masaana bàyyi te yàlla tax rek yàlla wuutalal ko lu ko gën ndax benn butéeyu misk la bàyyi woon te yàlla tax yàlla daal di ko koy wuutalal daal di ko koy remplacer ak butéey yu bëree bëri loolu lay wax ci mbindam ma ne daani arrahimu inda daawumi lahu bima aghna an tasaawumi waaw waaye Serigne Touba ci worma ji koy yàlla defaloon nga xam ne lépp lu dëppoowut ak maqaamaam rek daawu ko def mën nañ cee tudd rek ba mu nekkee ca Lambaréné nga xam ne dafa ñàngoon a ñàng ba Serigne Touba du tudd turu dëkk ba waaye turu nit ña fa dëkke woon rek lay faral di tudd te moo di galwaa mbokk yi ba fa Serigne Touba nekkee am na kilifa tubaab gu fa doon amal ngan kilifa gu ñu fonk la nag ba tax nganam googu dañ ko doon waajal di setal dëkk ba ak di samp ay drapeau yu ne ñu dugg ca kilifa tubaab bi nag war a bàyyi ko Sénégal
ngir ñëw Lambaréné amal fa ngan waaw waaye kilifa googu liñ koy wormaal moom Sëriñ Tuubaa rek la wormaal Sëriñ Tuubaa rek la fonk ndax Sëriñ Tuubaa nee na dafa wàcc rek daal di may laajte ne ana Cheikh Ahmad Bamba ñu daal di koy joxañ ab néeg ne ko ma nga ca néeg bee Sëriñ Tuubaa nee na kilifa ga dafa ñëw rek daal di may nuyu tudd sama tur wormaal ma lool màggal ma waaye nag li gën a yéeme mooy kilifa ga naka la tàllal loxoom rek jëmale ko Sëriñ Tuubaa ngir mook Sëriñ Tuubaa daal ñu joxante loxo Sëriñ Tuubaa nee na booba itam man itam doon naa tàllal sama loxo jëme ko waaye mel na ne yàlla nanguwut ndax Sëriñ Tuubaa nee na naka laa tàllal sama loxo jëme ko tubaab bi rek am lu wax ak man loo xam ne kàddu gu foor la goo xam ne dafa mel ni ak dënnu te moo ne ña fa nekkoon dégguñ kàddu gi de waaye Sëriñ Tuubaa moom mi ngi koy dégg lu mu wax ak moom ci aaya ba yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najas Sëriñ Tuubaa nee na aaya bi naka la daanu rek ma mel na ku ñu muur sama xel ci noona rek laa wëlbati sama loxo wëlbati bu am doole waaw ndeysaan tubaab bi daa di sori daa di arrière waaw tubaab ba bu mu arrière mel na ne taxaw na ab diir nag di xalaat di réfléchir ci mbirum Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa moom ma nga ca liggéeyam rek di bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab diir lañ ca teg tubaab bi woo interprète bi muy ki koy tekkil ñoom ñaar ñu waxtaan lu yàgg bi ñu waxtaanee lu yàgg ci la intermédiaire bi wala interprète bi ngeen baal ma ñëw ci Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa ne ko kilifa tubaab bi di moo ma yebal ci yow nee na mi ngi lay nuyu waaye ginnaaw loolu mu lay xamal ne jërul nga koy mere ndax moom daal jàppalu la dara bokkut ci ñi fexe ay safaan jëme ko ci yow bokku ci moom waaw ba ñuy jël décision di la exiler sax di la indi ci dëkk yu sori yi wala boog bu la mënoon a jële ci dëkk yu sori yi dala fiy jële waaw indiwu la fi te bu amoon ay pexe ci jële la fi sax dala fiy jële waaw waaye nag boo gisee mu jox la yitte ji li ko waral mooy laata muy ñëw fii dafa am kum waxtaanaloon ci waa Sénégal koo xam ne daal ku la wormaal la yow Sëriñ Tuubaa kooku bi mu yëgee ne maa ngi ñëw fii ci la ma xamal ne boo demee boo àggee daal ka ñuy wax ak Cheikh Ahmad Bamba loo man ci teral ko nanga ko def loo man ci wormaal ko nanga ko def boo demee daal nanga ko nuyu waaw ndax waajooju daal sopp na la lool lii de moo waral itte jii ma lay jox sëriñ bi wax interprète bi ne ko loolu ma defoon de bul jàpp ne dama koo jàppal dara dama koo bañ wala dama koo mere déedéet waaw waaye ndigal laa jot ci ne man Ahmad Bamba waruma nuyu ab yéefar ndax yéefar yi ay sobe lañ waaw ndeysaan ci noonu la interprète ba dem wax ko tubaab bi itam wanewul benn màndarga buy wane ne mer na wala gis na boppam waaw bi ñu demee nag ba tubaab bi dal toog ci jotaayam ba dal Sëriñ Tuubaa nee na booba man maa ngi yoroon benn ngise maanaam lu mel ne sacoche boo xam ne ay gâteau ñoo ca nekk li ñuy wax ay gâteau suukar yu mel ne ay genre pain au lait wala yu mel noonu waaw fekk dafa am lu wax ak Sëriñ Tuubaa ne ko tubaab bi teral ko ginnaaw daal jàppalu la dara teral ko Sëriñ Tuubaa nee na la wax ak man ba ma waxee ne ma teral ko ci laay jël ci gâteau suukar yooyu ma yoroon ma jël ci dara yónnee ko tubaab bi waaw tubaab bi daal di bég lool sant ma kon loolu mooy wane ne Sëriñ Tuubaa yàllaa ko daan def loo muy def yàllaa ko daan bàyyi loo muy bàyyi ndax tubaab bi ak jamono jooju niñ amee woon doole ni Sëriñ Tuubaa jëflanteeg kilifa googu ci tubaab yi kaneen ku ko defoon ku dul Sëriñ Tuubaa ku ko defoon te tegoo ko ci ndigal la cay fekk kenn du ko nettali waaw ndax jamono jooju tubaab yi amoon nañ doole te mënoon nañoo nappaate léegi nag yow ngay nit ku ñuul tubaab bi di la nuyu nga filati ko dummóoyu ko loola kaneen ku ko defoon dama wax ne du la jig waaye Sëriñ Tuubaa moom
yàllaa ànd ak moom, yàllaa ko doon jëfloo muy jëf, yàllaa ko doon bàyyiloo muy bàyyi. mbokk yi ba tey worma juréy ji yàlla defaloon Sëriñ Tuuba feeñaat na ca Libreville, te mooy bañ ko dugalee ca néeg bañ ko dugaloon boole woon ko ak soldaa yi. mu meloon ne kenn la ci ñoom te aka sore woon ak nekk kenn ci ñoom. soldaa ya nag réere woon ko lool, di fo rekk ci kanamam ak di moy yàlla. léeg-léeg ñuy naan sàngara ci kanamam, léeg-léeg ñuy tux ci kanamam, léeg-léeg ñuy def yeneen ak yeneen ci ay moy yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na teewut maa ngi noppi rekk di muñ, ndax saa yu ne sama xel day dem ci ñaari malaaka yi nga xam ne mu kallaf mu ne yàlla boole na la ak ñoom. mu kallaf mu ne am na ñaari malaaka yu ko yàlla booleel, kenn ki nekk ci mbaggu ndeyjoor bi te mooy Raqiib, keneen ki ci mbaggu càmmooñ bi te mooy Atiid. malaaka yooyu day dañuy ànd ak mu kallaf mi di mooy yàlla rekk, te mooy yàlla yi dañuy lor malaaka yi, waaye malaaka yi duñu jàmbat, dañuy muñ rekk. Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw malaaka yi nag ñoo mën a muñ loolu rawatina man. waaye Sëriñ Tuubaa ni yàlla ànde woon ak moom tax na ba lu mu muñ rekk yàlla du seetaan. looloo waral soldat yooyu dafa am benn bés ñu génn di dem ca barab ba ñuy tàggatoo, maanaam di entraîner. waaye naka la ñu génn rekk gis seen fas ya am ñu leen ca wuutu, ay jëmm yu leen ca wuutu nekk mbooloo. jëmm yooyu daal ba leen soldat ya gisee ak seen kaala yu yéeme ya, seen kaala yu ñàng ya ak seen jëmm yu raglu ya, ca la soldat yi taxaw ñemewuñoo àgg ca seen fas ya. seen chef ba te mooy seen kilifa ga moo leen dalal ne leen def leen ndànk, ne leen lii moom ni ngeen ko ragale noonu laa ko ragale, waaye nag na ngeen ko gas ba mu xóot ngeen suul ko fii bu mu siiw, bu leen ko nettali fenn. saa yi ngeen ko nettilee ba xibaar bi siiw rekk ku ko mën a nettali dinaa ko rey. waaw ba ñu xëyee nag ñoom ñépp ñu ne cell nëbb xibaar bi. waaye sëriñ bi nee na ginnaaw ba loolu jàllee bañ teg ci ay fan ci la ma kilifa tubaab bi woo. waaw di maslaa nag di wane jàmm daal. waaw di jéema lewet lu wax ma wax ju dal, wax ju rafet. waaye ci biir waxtaan wi nee na ma waaw yow sëriñ bi, xanaa dafa am ñu la yàlla booleel ñoo xam ne lépp loo dugg rekk dañ la ciy jàppale. Sëriñ Tuubaa daal di koy réer ne ko waaw ñooñu moom ay nit lañ walla ay jinne. waaw ndax tubaab bi am na lu mu bëgg a wax te bëggu caa yegg. waaw waaye bi ko tubaab bi waxee ne ko waaw yow xanaa dafa am ñu la yàlla booleel ñoo xam ne loo dugg rekk ñoo la cay jàppale. Sëriñ Tuubaa ne ko waaw ñooñu moom ay nit lañu walla ay jinne. waaw tubaab bi ne ko yow kay yaa leen gën a xam. Sëriñ Tuubaa nee na damaa réer tubaab bi. ndax kenn ku ne booy wax ak moom fa niveauam tollu rekk ngay yem ak moom, te tubaab bi niveauam àggul ci Sëriñ Tuubaa di ko leeral jëmm yooyu ñan lañu. waaye ginnaaw loolu am na ku doon waxtaan ak Sëriñ Tuubaa koo xam ne boroom xam-xam bu mag la, boo xam ne niveauam àgg na ci Sëriñ Tuubaa di ko leeral yenn yi. kooku nag dafa laaj Sëriñ Tuubaa ne ko lan moo waral waa ahlu Badr feeñoon ca Libreville. Sëriñ Tuubaa ne ko li ko waral mooy dañ doon tiital noon yi, di leen wan ne baye boo daal ñu am fu ñuy yem ak man, ndax am na foo xam ne buñ fa bëggee yegg ak man rekk du sedd ci ñoom. waaw nee nañ ba léegi am na keneen ku laajoon Sëriñ Tuubaa ne ko waa ahlu Badr yi teewoon ndax nit ña la walla malaaka ya la. Sëriñ Tuubaa ne ko malaaka ya la. waaw wax na dëgg, ndax malaaka moo mën a tiital nit, te contexte ba tiitalaate la laaj. waaw am keneen ku ko laajoon ne ko waaw waa ahlu Badr ba ñuy ñëw
ndax yonente bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam àndoon naag ñoom wala déet Sëriñ Tuubaa ne ko moo leen jiite woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jiite woon moo tax Sëriñ Tuubaa ne yassara lil muna lada libar wali man qaada li ma gaaba an kulli wali li qaada ahla badrinil usuuda man zaxzaxal waashiya wal xasuuda yaquudu li xaytu akuunu allahu tabshira la ilaha illa allahu ci gàttal rekk ndax jéemuma tekki damay tënk Sëriñ Tuubaa dane ca Libreville la ma yàlla yombalale la ma doon mébét yàlla mi nga xam ne moo ma wommatal may goo xam ne jomb na képp kuy wàlliyu yàlla mi nga xam ne moo ma may goo xam ne jomb na képp kuy wàlliyu mu mel na dañ ne ko loolu lan la mu ne ca Libreville la ma yàlla wommatale waa ahlu badr jàmbaar ya gaynde ya ba ñu ñëw di ma aar waaw mu daal ne rax ci dolli man Sëriñ Tuubaa fu ma mën a nekk rekk yàlla daf may bégal ci barkeb laa ilaha illa allah waaw kon mbokk yi loolu moom lu ne fàng la kenn du ko jeex mbokk yi ba tey bokk na ci ya xewoon ca Lambaréné am na benn bés benn waxambaane muy benn jeune bu am doole ñëw fekk Sëriñ Tuubaa fa muy binde mu daldi yor jaasi ju ñaw Sëriñ Tuubaa nee na waa ji ni mu doon def mooy dafa jël jaasi ji di ko wëndeel sama bopp di jaar ci sama tur naan ma yow la diw Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko waaw man la de ci misaal mu ne ko yow la Ahmadu Bamba Sëriñ Tuubaa ne ko man la de waaja ne ko teeg maa moytu ndax sama maam dey moo aayoon ci rey ay wàlliyu rey na wàlliyu yu baree bari te man nag maay sëtam te la ca maam sëta koy jël waaye nu Sëriñ Tuubaa def Sëriñ Tuubaa nee na sama xalima gu tedd gi laa jël rekk joxoñ ko daal di koy gëdd daal di koy gëdd mel ne ku ko bëgg a song waaw daal di koy tontu lu dëgër ndax dama ne ko yow doo sa maam yi doon rey wàlliyu yi man itam duma wàlliyu yi sa maam doon rey ñene bi ma waxee lool rekk waa ji dafa tiit fitam rëcc ko mu daal di daw waaw mbokk yi loola du dooley zaahir waaye mbirum baatin la mu am doole mbokk yi ba tey Sëriñ Tuubaa ci ni ko yàlla wormaale woon am na bërëb bu mu nekkoon boo xam ne kilifa tubaab ba fa nekkoon dafa tàngoon lool naqari deret lool ñu baree bari ñemewuñ ko am benn bés nag Sëriñ Tuubaa ne damay nattu sama jihaad ndax yàlla nangu na ko wala déet te ci tubaab bi laa koy testé ni ma koy testé ci moom mooy dama koy dëgmal ba xam yàlla dina ma ko tàggatalam déet bu ma ko tàggatalee ma xam ne sama jihaad nangu na bu ko tàggatut nag ma xam ne kon jihaad gi daal nangu gi des na Sëriñ Tuubaa nee na ni ma def mooy dama daal di génn sama néeg dëgmal néegu tubaab boobu bi ma dëgmalee néegam rekk la am ñu dem ca moom ne ko sëriñ bi de mi ngi dox ay jéego jëm si ci yow bi nga ko waxee tubaab bi mel ne gëmewut loolu mu ne lool kay mënta nekk ndax koo xam ne dañ ko daan soxla duñ mën a am mu wuyu si ñu duñu mën a am mu ñëw ci ñun bu jekki-jekkee rekk dëgmal si ñu te kenn woowu ko loolu kay moom xéewal dëgg la tubaab bi daal dafa mel na loolu gëmewu ko daal dafa mel ne ku naan loolu daal du muuraake la waaw
ci noonu tubaab bi daal di bàyyikoo ca néegam génn rek gatandu sëriñ Tuubaa bég ci moom lool lool ci noonu la wax sëriñ Tuubaa ne ko exil daal di ànd ak sëriñ Tuubaa ba ca bërëbam moom tubaab bi biñ àggee ci bërëb ba tubaab bi wax sëriñ Tuubaa ne ko loo bëgg waxal loo bëgg rek ma defal la ko waaye tubaab bi li muy wax sëriñ Tuubaa waxal loo bëgg yépp sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ne cell rek maanaam sëriñ Tuubaa dana cell tontuwu ko ba ci yàgg sëriñ Tuubaa ne waaw kii daal ginnaaw mi ngi naan ma loo bëgg rek tëw a noppi naa ko wax dara rek sëriñ Tuubaa xelam dem ci mu sàkku ci tubaab bi mu jox ko daa maanaam encre bu muy bindee sëriñ Tuubaa daal di koy yegg tubaab bi ne ko man day li ma bëgg mooy nga jox ma rek daa ju ma bindee tubaab bi daal di jël benn bouteille bu def encre mu jox ko sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa nee na ci noonu laa commencé di bind benn xasida boo xam ne maa ngi ko tënkee xarafi abtasaja waaw muy alphabet arabe bi waaw nee na araf bu ci nekk dama cay bind lu mat juróom-ñaari bayit muy 7 vers sëriñ Tuubaa nee na bi ma agsee ci xarafu faa ca laa bind ne faazat qilaami inda aglafa jahad wa rudutuhu bi qul huwa allahu ahad loolu day mel ne day junj mbiri tubaab bi tubaab boobu nga xam ne ku tàngoon la ku naqari woon deret la li muy tàng ak li muy naqari deret day yàlla tàggatal na ma ko ci barkeb qul huwa allahu ahad sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw loolu ma tegaat ci yeneeni bayit waaw bi ma ca tegaatee yeneen bayit rek dafa mel ne dafa am lu wax ak man ne ma yow day daa mel ne lii nga def daal am na lu ko gënoon waaw ci wax ji sax dane ko inna haada xiyaanatun waaw ne ko lii daal am na lu ko gënoon daal lii nga def di sàkku ci tubaab bi encre booy binde loole méngoo wut ak sa daraja yelloo wut ak sa wàcciwaay kon yow faw nga bàyyi tubaab bi bàyyi lu laal ci tubaab bi sëriñ Tuubaa nee na la ma ca teg mooy dama gas ba mu xóot pax mu xóot a xóot ma daal di cay sotti encre ba waaw ndax la wax ak moom la ma ko wax moo rëy dana ko yow lii nga def di jël encre wala daaj yu jóge ci tubaab bi di ko binde lii day yow weesu nga foofu sa daraja weesu na foofu méngoo wut ak sa daraja kon faaw nga bàyyi tubaab bi bàyyi mboolem lu tubaab bi am waaw waaye waroo di jël ci ñoom dara sëriñ Tuubaa nee na man itam ma daal di xam junj bi gas ba mu xóot rek ma sotti ca daaja waaw mbokk yi kon loolu feeñalaat na sëriñ Tuubaa ak worma juréy ji nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa ta'ala joxoon mbokk yi kon seen émission micro safar fii la ñuy teg suñu baaraam di leen jox daje baneen yoon incha allahu rabbi di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam